waaye si Ahmadou Bamba Seye man li may laajaat rek mooy wàllum rab maam dama dégg ku jóg ni day faj rab te rab yi di gën a bari maanaam ku jóg indi say nit ñuy daanoo ko jóg ñu jàpp ni yaa ngi koy faj te ndekete mënoo faj rab est-ce que faj rab moom yomb na sëñ Xaadim. waaw sëñ Fall li nga laaj lu am solo la waaw sëñ Fall li nga laaj lu am solo loolu sax dafa mat a leeral ndax li nga wax léegi dafa nekk loo xam ne dañ cee mat ñu leeral ci nit ñu baax baax ndax day am ñoo xam ne dañ naan leen diw wala diw nàngam di leen woowee ay tur bëgguma sax di cité ak yooyu noonu parce que day mel ni tooñ la waaye mooy li ma doon wax léegi rek ci métier sëriñ dafa am ñoo xam ay arnaqueur lañ bari na ñoo xamee ne ñu ngi leen di ñu am ay tur yu siiw tey daanaka ñoo xam ne dañuy jël ay nit woo leen ne leen suur teelkat war na maa dem faji wala suur teel war na maa dem faji damaa bëgg nga recruter ma ay nit yoo xam ne dañuy ñëw ku nekk ma fay ko 5000 wala 10 000 léegi nit yooyu bu ñu ñëwee dañuy ñëw commencé buñ kii rek ñu jël kurus commencé wax rek après ñu commencé daanu wala ñuy yuux te alors que loolu luñ déggoo ak ñooñu la ñu ngi fii gis ñi ci ëpp am nañ ñoo xam ne daanaka siiw nañ lool ci réew mi yàlla mayoon na leen tur waaye nit ki moom la may wax rek mooy nit ki bu fekkee nekkoo ci dëgg nekk ci ay caaxaan rek yàgg-yàgg da ngay fay parce que ay caaxaan baaxut xam nga ne maanaam doomu aadama yoo xam ne dañoo liggéey seen alal ba sonn wàllu rab sonal leen wala ay jafe-jafe nekk ci ñoom nga ñëw di leen wan loo xam ne alors que la nga leen di gëmloo ak la am bokkut parce que loolu c'est très important ñu leeral ko bu baax a baax mooy arnaqueur yi rek parce que nit ki am dafa liggéey alalam ba sonn rab sonal ko wala dëmm sonal ko wala ngelaw saytaane sonal ko ñëw nga recruter ay nit yoo xam ne alors que moom la muy teg bëtam jàpp nañ lii dëgg la te loolu ay caaxaan la te fekk ne kooku di ko def sax bu paree dina xam ne ay ree dina ko jàpp parce que dina xam ne yow da nga koo fay pour mu def ko loolu li ma ciy leeral lépp mooy ñi koy def ñëpp li ma ciy leeral sénégalais yëpp mooy ñi koy def ñëpp li ñuy wax dara du ci dëgg di defuñ ci dara du ci dëgg ay caaxaan la dañuy fay nit ñi rek ñu koy def loolu dafa mat a leeral loolu lu am important la rab tamit neexut a faj parce que bari na ñoo xam dañ naan am nañ ay jinne wala dañuy faj rab te xamuñ sax lan mooy rab wala xamuñ sax lan mooy jinne am na sëriñ yoo xam ne damay toog fii sax li ma doon wax léegi ci wàllu bidéo dañ naan sa rawaan bi nangam te xamuñ sax lan mooy rawaan ak rab te alors que rawaan sax ak rab bokkul lu mat a leeral la waaye am na ñoo xam ne nit yoo xam da nga leen di ñaanal sax ñu ne sañ diwkat moo ko woowee dama sama rawaan bi nangam sama rawaan bi nangam sa rawaan bi sarax nangam xamuñ lan mooy diggante rawaan ak rab te xamuñ ne maanaam rab ak rawaan bokkul rawaan mooy loo xamee ne suñ borom daf la boole ak moom pour mu permettre pour mu dimbali la pour mu aar la bu dee rab nag luy dugg ci nit la di ko yàqal mooy moom la ñuy wax ci arab jinne rab moom baatu olof la rek jinne seytaane mooy rab bu fekkee ne ku jigéen ki dañ naan la faru rab bu fekkee ne ku góor ki dañ naan la coru rab rab nag dinaa ci leeral lu am solo ci bëree bëri yoo xamee daf koy gàllankoor nit ki ba nga xamee ne bu dalee nit ki rek na xam ne wàllu rab li ci ëpp moo koy def noonu dama ci njëkkee ki ci ku góor ki mooy ki nga xamee ne day foyee boppam sëñ Fallou ki nga xam ne day masturbe di jël saabu di foyee awraam jamono ji mu koy def daf koy metti te bu paree maanaam jamono ji mu koy def bu paree daf koy metti da koy réccu te bu xëyee wala ca ngoon nga mu defaat ko kooku da ngay xam ne nekkut ak conscience tranquille am parce que ki nga xamee ne buy def dara daf koy metti mu koy metti lu te bu paree après mu defaat ko jàpp naa ne kooku kon la muy def teyu ko loolu rab moo koy def nit bu dee ku góor ki mooy coro rabam bu dee ku jigéen ki tamit day foyee boppam moom it am na ci jigéen ñoo xamee ne comme ni ñu góor ñi di foyee bopp noonu la ñu foyee seen bopp ba daanu parce que am na jigéen ñoo xam ne bu ñuy sëy maanaam duñ yëg bànneex waaye lan sens contraire lañ yëg mooy maanaam bu ñu sëy ak seen jëkkër day metti waaye saa suñ bëggee yëg seen bopp rek mooy dañuy foyee seen bopp ba daanu loolu rab moo leen koy def rab it dafay jàpp ko nit ki moo xam ku jigéen ko wala ku góor ki di ko jaxasoloo maanaam di jaxase boppam maanaam léeg-léeg nga gis nit ko xam sax day toog mu jékki-jékki mer te kenn di ko def dara wala nit ki di faral di xalaat lu baree bari wala nit ki di faral di xel ñaar wala nit ki maanaam yaramam mel ne dafa am li ci biir lu mel ne ay sànq la ñu ci dox wala nit ki yaramam di faral di tàng lu baree bari wala boppam di faral di métti ñi ci ëpp sax boo xoolee ci heure diggante tisbaar wala diggante heure timis la koy def wala nit koo xamee ne lu mu yaakaar dafay tas wala nit koo xam ne bu yaakaaree ba jot ci tamit daanaka boo xoolee maanaam dafay lu mu yor rek day tasaaroo day gaaw a demaat ci jigéen ñi tamit boo xoolee am na ci jigéen ñoo xamee ne dañuy dem ba am 40 ans 50 ans te duñ mën a am borom kër te daanaka boo xoolee lu seeni rakk yëpp dañuy dem sëy rab it dafay def loolu ba nga xamee ne maanaam dafay téye jigéen ba daanaka mu dem ba màggaloog te du mos a am borom kër
wala léeg-léeg nga gis jigéen goo xamee ne maanaam dañuy dem ba jàppal ko jour ne suur tel la war sëy ñu dem ba bis ba jege affaire bi yàqu duñ xam lu ko yàqu loolu rab daf koy faral di def. wala jigéen ñoo xamee ne da ngay gis ne ñoom saay suñu ëmbee rek dañuy avorté wala jigéen ñoo xamee ne ñoom sax duñ jaar ci avorté waaye far sax duñ ëmb. am ñoo xamee ne lu koy waral mooy léeg-léegi ku góor ki rab jàpp ko ba nga xam ne dafay yàqu mandiyom ba mandi yu boobu bu ci sëyee rek du baax maanaam du mën a am ak doom kenn bari na góor ñoo xam ne kuñ takk rek daanaka duñ am ak moom doom te jigéen ñooñu buñ demee sëyi feneen dañuy am doom. léegi ku góor ki tamit rab daf far rab bi daf koy jàpp ba nga xamee ne dafay yàqu mandiyom ba bu sëy ku jigéen ki maanaam forme bi mu war a am wala ni mu war a mel ba nga xamee ne war naa forme wu nekk doom du ko man parce que mandi bi la moo yàqu. léegi bu fekkee ne ku jigéen ki tamit loolu daf koy faral dal am na jigéen ñoo xamee tamit rab daf leen di sonal ba nga xamee ne tey maanaam bu ñu sëyee am na ci góor ñoo xam seen i mandi yu day normal ba nga xam ne ñoom bu ñu sëyee keneen mën na ñoom doom waaye am na ci jigéen ñoom rab daf leen di sonal ba maanaam bu fekkee ne seen jëkkër sëy na ak ñoom li ma ci leeral mooy maanaam bu ñu demee ba mandi bi war a formé wu rek fa mu war a formé wu rab bi yàqu nga xam ne dañuy sëy duñu am doom wala bu fekkee ne léeg-léeg rëcc na rab bi ba nga xamee ne àgg na ba commencé formé wu ba am ay 1 mois wala ay quelque rab bi avorté woo ko lu bëree bëri dafay am wala bu fekkee ne sax léeg-léegi rab bi mu xaw ko rëcc ba nga xam ne ku jigéen ki ëmm na 7 mois am jigéen ñoo xam léeg-léegi sax dañuy am doom te seen doom yi du mat wala am ñoo xamee ne dañuy am doom léeg-léegi seen doom yi boo xoolee li xam ne maanaam dafa am genre loolu lépp rab daf koy faral di def rab it dafay def nit ki maanaam di yàq connaissance am wala nit ki dem ba mel ne ku ñàkk xorom maanaam nit ñi xaw laa soof maanaam nga xaw a soof nit ñi maanaam koo jàkkaarloo ne ko lebal ma nangam du la lebal wala loo diglanteeg nit ki du ko def wala ñu lay war lu bari wala loo defal nit lu baax après ñu fayal sens contraire loolu tamit rab daf koy def nit ki di ko yàqal lu bari rab it dafay jàpp nit ba nga xamee ne maanaam tey nit ki mën naa dem jënd terrain war koo tabax ba ca digg ba rek nit ki faatu accident de loolu tamit rab daf koy nit parce que da ngay gis ñoo xamee ne bu ñuy dugg ci dara duñ ko seet bari na ci lool wala lu ñu mënti def rek duñ ko seet buñ ko duggee rek dañ ci am ay gàllan parce que nit ki parfois mën naa jëm jënd terrain boo xamee ne ay jinne wala yooyu ñoo fa dëkk mu commencé fa tabax te seetu ko rek jinne yi faagaagal ko mu faatu wala koo xamee ne tabax na këram ba pare rek ba war koo tijji après mu faatu loolu tamit dafay faral di dal nit ki ci wàllu rab yooyu yëpp daf koy faral di def Sëñ Fallu daal rab li ma ci mën a wax mooy lu yàq la loo xamee ne maanaam saay su fekkee ne rek nekk na ci doomu aadama bi rek tout le temps lu koy jëmloo ginnaaw wala lu koy gàllankoor rek ci lay faral di nekk loolu mooy rab suñ ko waxee rek mooy loo xam ne mooy jinne saytaane moo tax rab baaxul képp koo xam ne ku mu nekk ci yow rek na nga xamee ne lu muy gën a yàgg ci yow rek say mbir di gën a dellu ci ginnaaw ndax bari na ñoo xam ne yoroon nañ alal ju bari wala ñu yor ay milliards wala ñu nekkoon ci place yu siiw wala ñu siiw ñu jékki-jékki fay loolu lépp rab daf koy faral di def te lii ma ci wax yàlla seere na ne mooy li gën a ndaw ci wàllu rab kon rab nekk na loo xamee ne comme nekk ci yow rek na nga xam ne boo ci gaaw a jóg rek da ngay dem ba say mbir moom yow kenn dootu la wax moom da ngay fay kamaj moom loolu mooy rab kon rab nekk na loo xam ne luñ mat di leeral la ni muy def nit ñi waaye bari na ñoo xam daanaka dañ ñëw rek ne damay faj rab nangam nangam 7 jours laa koy faj wala nangam te duñ leeral naka la rab di def parce que lu mat a important la nga nit kii lay déglu xam ne lan moo ko dal wala lii muy jànkoonteel lan moo ko waral mais signes yi ma wax yëpp rab daf koy faral def te li ma ci wax daanaka xëy na temps bi moom ku may waaye mën naa cee leeral fii ba suba wala ginnaaw suba mën naa cee leeral yu bëree bëri yoo xam ne benn bu ma ci wax du ma ci jaar ci beneen kon rab baaxul rab nekk na loo xamee ne nit ki mën naa tàkk siiw nit ñi xam ko mu jékki-jékki fay ko nit ki mën naa am place am daan xëy di jaay ay millions mu xëy di mën a jaay sax 1000 francs nit ki mën naa nekk koo xamee ne maanaam yàlla mën na koo dimbali may ko xëy ba wala may ko daraja rab dem ba wàccee darajaam loolu lépp rab daf koy faral def kon rab baaxul waaye nag incha allah ci kàttanu suñu borom subhanahu wa taala képp koo xam ne rab jàpp na la ak nu mu la mënti jàppee ak lu mu la mën a yàqal ak lu mu la mënti gàllankoor incha allah rabbi ci juróom-ñeenti fan booy ñëwee man Cheikh Ahmadou Bamba Seye dinaa la ko dindil ba mu set wecc incha allah